xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga def santam di ab jaar mu doon seen émission jaar-jaari yonent yi ngeen àndi ci ak Sidil Amin Niass. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحبه الهداة الميامين وعلى إخوته سائر الأنبياء والرسل عليهم أفضل الصلاة والسلام. أيها الإخوة أيها السادة والسيدات سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نحن مع سيدنا يوسف عليه السلام حيث تنتهي المحنة ويأتي الفرج، فجاءت المقولة القائلة آخر الكرب أول الفرج. بقيت دي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي عندنا سيدنا يوسف عليه السلام يلا جنكو كنتبا جنكو ككسبا dugal ko ci kër ak nguur nga xam ne moo sës rëkk ca buur ba al azizu lépp luy ñor ak lépp lu fa nekk moo cay dogal mu war a nag waajal ay atu jafe-jafe waajalee ko ci ay at yu yomb planifié na ba mu dëgër juróom-ñaari at yu yomb ya yépp fekk na mu def ay magasin yu mag yu yaatu fekk na mu denc ci at mu nekk lu ko mun a yóbbuwaat ca at yu jafe yooya jàllu àll ba jafe na naqadina ay bokkam jóge nañ ca baadiyaab Palestine ñëw war a yegsi ngir ut luñ mun a yóbbu ca seeni bokk yëg na seen ak yegsi ma ngi leen di bàyyilu xel ndax moom buur la te itam ñoom ñu nga jóge ca àll ba nguur ga ña koy doxal mooy copte yi te ñoom ay hébreu lañ maanaam ay juif te itam copte yi dañoo xeeboon hébreu yi xeeboon itam ñoom ñi dëkkee taax ñuy jóge ca kaw ga yooyu yépp nag dafa daldi indi ne Yuusufa daf leen di bàyyiloo xel ñu nekk ca ronam won leen ne leen na ngeen jaayanteeg ñële te jox leen seen bagage yépp ñu yóbbuwaale gannaaw bu ngeen leen joxee liñ bëgg yépp ci marchandise ci dund ñu yóbbaale ko waaye nag na ngeen leen jox condition ne leen nag dootuñ leen jaay feek indiwuñu mbokk muñ bàyyi gannaaw fekk na ñooñu wax nañ ak ñoom ba ne leen yéen ñépp a ñëw walla am na ku ngeen bokkal ku ñëwul maanaam fexe nañ ba identifier leen ci biir nag contrôle boobu ñu xamal leen ne am na suñ mbokk mu fa des suñu rakk la waaye suñu baay moo nanguwul mu ànd ak ñun ñu ne leen buur nag nee na nañ leen jox yépp waaye dootu leen jaay feek seen mbokk moomu des te ñu identifié ko ñëwul ne leen nag loolooy tax buur xam ne li ngeen wax dëgg la ndax gëmul seen wax te dafa yaakaar ne da ngeen fee ñëw pour nekk ay bët yuy ñëw pour xool li réew mi nekk biñ demee nag ba yegg ubbi seen bagage
gis ne jaay nañ leen ba pare delloo leen lañu waroon a jëndee lañu yóbbu woon ñu wax ak seen baay ne ko ñun bañ demee ca réew ma xaw nañ ñoo jàpp sax ndax dañoo jàppoon ne ay agent secret lañ loola tax laaj nañ ñu fa laaj yu bari bokk na ci ndax am na mbokk mu ñëwul ñu ne ko ah kay am nañ rakk ju ñëwul nee nañ nag dootul ñu jaay te indiwuñ ko ndax loola mooy wone ne ñun li ñuy wax dëgg la kon dañoo bëggoon nga boole ñoo fiñ mbokk mi Benyamin suñuy dem ñu yóbbaale ko te gis nga ñoom niñ baaxee delloo nañ ñu sax lañ yóbboon pour jëndee ko waaye nag fokk ñu nattu ndax li ñu wax dëgg la walla déet seen baay ne leen nu ngeen may waxee wax ju ni mel xanaa da ngeen a fàtte woon la ngeen a defoon xanaa da ngeen a fàtte woon Yuusufa xanaa da ngeen a fàtte woon ba ma leen booleeg Yuusufa ñu ne ko baay jéggal ñu te bañ a fàttale loola weesu lii di ñëw moom danañ la garantil ne bu ñëwul duñu ñëw mu ne gannaaw garanti am na ca te pare ngeen koo garanti bu boobaa pare naa leen a bàyyi ndax duma téye itam seen mbokk ci seen kanam booba xam na la ci kanamam waaye bëgg naa dëgëral seen mag nag ne ko lu ci mun di am maa ko garanti duñ ñëw mukk te ñëwul kon mbokki Yuusufa ya waxtaan nañu ak seen baay tàggul nañ seen rakk léegi nag war nañoo dem ngir delluwaat seen baay nag am na lum leen wax bu ngeen demee bu leen bokk benn bunt bu ngeen di duggee na ngeen tasaaroo ndax su ngeen duggee benn bunt mun nañ leen a gémmiñu te gannaaw ñi ngay wax ne ay agent ngeen bu ngeen ñëwee nekk mbooloo dafay niru complot kon tasaaroo leen bu ngeen demee su ko defee nag fa ngeen war a tase ngeen tase fa bu ngeen paree itam ngeen tasaar kon loolu la leen seen baay santoon ba ñu defee loola nag ba yegg kon seen aajo nar naa faju ndax topp nañ seen ndigalu waajur yàlla nag di nettali loola ñëw ga ñu ñëwoon ca Yuusufa ak bàttale ba mu leen bàttale gannaaw ba mu xamee seen mbir ak jaay gam leen jaay ba pare booleel leen koog lañ doon jëndee waaye condition ba mu leen jox ne bu matul dootu leen jaay yàlla nga koy nettali ci saaru Yuusufa ca la dalee ca laayaab juróom fukk ak juróom ñaar ba juróom benn fukk ak juróom ñett borom baa ngi koy wax naan
sadaqa allahu alaliyu alazim. yegsi nañ dugg nañ fa leen seen baay santoon ne nañ fa duggee ak nam leen santewoon ne nañ ko defee. yuusufa nag nee na rakk jooju ñu indi nañ ko indi ba mu déglul ko boppam xool ndax li ñu wax dëgg la. ñam yebaloon ñëw ne ana xale bi ñi ne mi ngi nii ñi ne nañ ko yóbbu ci buur mu seet ay mbiram seet ndax li ngeen doon wax dëgg la. biñ demee yuusufa wéet ak moom wax ak moom ne ko man la sa mag yuusufa bul jaaxle. léegi nag danaa tëralam pexe moo xam ne boo demee dana tax ba yow doo ñibbi dama lay téye. pexe moomu nag danaa ko tëral. daldi nag ne wax nañ dëgg kon na seen rakk dem ànd ak ñoom. waaye xamal leen ne nañ leen jaay te buñ leen jaayee nañ fexe ba peesekaay bi nattukaay bi ñu def ko ci bagaasu rakkam bi Benyamin ma ngay pexe. ñu def ko nag jox leen yépp ne leen mun ngeen a dem. biñ demee bay génn dëkk bi ñu di leen woo di leen yuuxu taxaw leen sàcc ngi ci seen biir. ñu tiit taxaw. ñu yegsi ne leen dañoo am nattukaayi buur bi moom lañ gisatul yéen a ko jël. ñuy waat wàcc ne mukk ñun duñ ay sàcc duñ yàqkat duñ nit ñu bon. mu ne leen waaw ki ñu yebal mooy wax ak ñoom ne leen suñ ko gisee ci yéen na ñu ne ñun suñu aada kuñ gisee ci moom ak càcc rek kooka jaam lay nekk yaa ko moom da ngeen koy téye. ñu ne kon nag nañ ko seet. ñu commencé nag di seet ci seeni bagaas ba mujjee bu rakk ja biñ yegsee ba foofa sax ne kii de xanaa kon jaru ko. ñu ne déedéet na leer gannaaw tudd ngeen fuuy nañ fuuyee ñëpp. dañu ubbee bagaas ba rek gis nattukaay ba. bañ ko gisee ñu daldi ne yéen a ko waxoon. ñu daldi jaaxle nag. seen mag ma ne leen man de duma dellu ndax garanti ba ñu jëloon ci suñu bàyyi lu leer la. kon nag gannaaw lii am na yéen moom dem leen ci sama baay ngeen wax ak moom. yéen dellu leen ci sama baay ngeen ne ko lii lu ne fàng la woon dëkk bi yépp seede na ko. li ñu waroon lépp ko gis maanaam lu ne fàng la. kon nag yëf yi nii la demee. suñu rakk téye nañ ko waaye man feeg sama baay newul naa del si duma del. biñ ñëwee wax ko seen baay daldi leen ne xanaa muñ rekk a fa des. muñ rekk a fa des ndax gannaaw Benyamin mi ma doon wéttalikoo gannaaw Yuusufa mooy toog moom itam di des àll gannaaw bu Yuusufa desee àll. jaaxle rëy na jaaxle mag na. looloo tax nag bim leen waxee loola ba pare nag jàllar biku war a seetam fexe di wax ak boromam ndax am na lu mu yëg. yàlla ngi nettali nag loola xew ci diggante Yuusufa ak mbokkam ma Benyamin ma mu jël taf ko ci boppam. yàlla ngi nettali xew-xew boobu ba tey ci saar woowu nga xam ne mooy Yuusufa te la dalee ca laayaab juróom benn fukk ak juróom ñett ba yegg ci juróom ñett fukk ak ñett borom baa ngi koy wax naan
sadaqa allahu al-aliyyu al-azim. Yuusufa teg nam pexe ñoom nag ña nga naan lii du guléet ndax kii sàcc tey di Benyamin magam Yuusufa sàccoon na. Yuusufa ba mu yëgee loola mu metti ko waaye nag mu wannaasuwaale ko xam ne wax nañ ko wax ju diis waaye yàgg nañ ko def jëf ju diis boobu itam ci natt yi la bokk. mu ne leen yéen a jafee dëkkal baat booboo génnee ci moom dellu ci ñoom ba pare nag noppi waale loola la tax nag ñi ne Yuusufa sàccoon na mooy lañ la nettiloon ca tàntaam te mooy mbubbam Ibrahim ba tàntaam defoon mu nekk lum koy teegee ngir mun koo téye ci ronam. kon Yuusufa déggaat na baat ba mu daan dégg waaye xamee na ci itam ne la jafe woon mi ngi commencé firéeku ndax jafe-jafe su yeggee ci yomb-yomb dafay yegg ci ca lam indi woon mu indiwaat ko waaye ci façon yi ne lii moom jeex na moo tax ñuy wax ne aaxirul karabi awwalul faraj. jafe-jafe bu yeggee ba ca dayoom wala loxo bu tàllaloo jëm kaw bu boobaa bankoo ca des. mu mel ni kon Yuusufa alayhi salaam fi mu toll dégg na ca mbokkam ya lam daan dégg waaye ma nga téye Benyamin seen baay itam mu mel ni moom itam wax nañ ko waaye am na lu ko yàlla xamal moo tax ma ngi leen naan dellu leen te su ngeen demee ngeen uti dund ndax li ngeen indi balaa yàgg dana jeex. ci biir loolu nag na ngeen di bàyyi waale xel Yuusufa ñu ne ko bàyyi te foo toll yaa ngi tudd Yuusufa. kon nag wax jooju mu leen wax ak fa ñuy mujjee ak Yuusufa ak la Yuusufa jàpp loola mooy nekk suñ ñaareeli xaaju waxtaan léegi insha allah. قال تعالى في كتابه الكريم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. mu doon seen émission jaar-jaari yonent yi ngeen ànd ci ak Sidil Amin Niass. alhamdulillah ñu ngi sant yàlla mi ñu xamal ne natt boo gis ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu métti métti soo àndeek cant yàlla la cay topp mooy mu teggeeku ba pare nag jur ab xéewal ak ndam. Yuusufa borom natt yu bari yu métti ya yàlla nga koy teggil wax naag bokk ya waaye dafa amoon ñu doon dox ca diggante ba maanaam dafa daan yeble dafa daan joxe ay instruction wax jooju yépp di yegg ci ñoom ñiy tontu muy wax muy dem ci ñoom la mu toogaayam baa ko mayut wax je yépp itam ci copte la daan doon ñu koy traduire di yoon nag Yuusufa woo na leen ba ñu ñëw mu taxaw ñu xool ko mu làkk ak ñoom nag seen làkkab copte gannaaw bu ñu taxawee ba ne Yuusufa sàccoon na mu denc ko gannaaw bu mu demee ba téye mbokkam ma Benyamin xool na leen nag léegi bi mu leen xoolee moom Yuusufa ma nekkoon xale soo demee tooraane na bañ koy dugal ca teen ba ma nga amoon fukki at ak juróom-ñaar alxuraan nag dugul ci detaayu at yi léegi nag ci diggante bi dem na ba am ñeent fukki at ba yàlla yónni ko yónnent googu mu booleel ko ca nguur ak yónnent kon
mag na ci diggante bi lool waaye xool nañ ko waaye deret du réer ma ngay wax ak ñoom itam ndax làkk ba fàttewu ko copte lay làkk waaye itam fàttewul cosaanam mu xool leen nag ne leen waaw ana yuusufa seen mbokk ma moom ak fu ngeen mujjeek moom li taxoon nag boobu ba léegi xàmmewuñ ko mooy gisuñ ko woon lañ doon làkk itam duutoon seen làkk moo tax firikat yi ñii dañoo ne daf leen doon làkk kopp moo taxoon ñu dese koo xam walla foog ko fa walla kiiraay ba doxoon digganteeg moom te mooy kiiraayu nguur ñi ne déedéet ña doon diigale diggante bi di dem ak a ñëw maanaam buur la dagam ya ñoo doon dox léegi nag dag nekkatu fa kiiraay nekkatu fa làkk bu ñu dégg nekkatu fa moo tax ba mu waxeek ñoom ne leen ana yuusufa mu ne dëgg la man maay yuusufa jarul nag ngeen di jaaxle man baale naa sama xol bi dara nekku ci le wéy na li ci des mooy ñun ñëpp itam ñu baalu yàlla rek te xam ne ay nit lañ waxtu wu nekk manqué doomu aadama danañu gaar foofu nag la jëlee mbubbam moom àndaloon naka jekk te mooy mbubba bi yónnent yàlla Ibrahima ba nga xam ne moo doon seen taatu waxande te tànta ji sololoon ko te ñu bàyyi woon ko bañ koy sànni ci teen bi mbub moomu moom la jëlaat ne sama mbubb mi yóbbu leen ko ci sama baay ngeen jox ko ñu dem nag war a dem ci àll ba war a jëli seen baay fekk na nee na leen na sama baay ñëw ànd ak sama tànta na kër ga yépp ñëw bu fa kenn def baayam yëg na li xew ca septième sansam ma nga doon waxtaan ak yuusufa waxtaanu ay rooxo ndax septième sens boo koy dund sa rooxo mooy tukki ngay gis li fi teewul di yëg li ñëwagul ak li paaseeg li nga teew looloo tax mu toog ba mu yàgg daldi ne xetalu yuusufa ga xeeñ na ma bakkan ba yëg na ko bët ya gis na ko ñu ne ko bàyyi yow daal yaa ngi naax foo toll di tudd yuusufa danga ko tudd ba ba nga fiy jógee fàtteel yuusufa nag mu ne leen li ma xamu leen ko ma ngi leen di wax xam-xam boobu nga xam ne mooy ëll dënnu yu te mooy xam-xam ba ñu nëbb yàlla di ko ubbil ku ko neex foofa nag ba mbubb ma yegtee ñu yëkkati teg ko ci loxoom mu jël ko taf ko ci kanam bët yi commencé xool te fekk demoon na ba bémpéng demoon na ba waxtu wu nekk mu naan bis bi may xaar kañ la ba bis ba yegtee bët yi xool kàttan mi del ci mu jóg ñu xam ne dellu misra jot na dugg misra jot na ñu nga woon ca baadiyatu Shaam digab yàlla ba pare na tànku Ibrahima yemu ubbi woon ubbeeku na mu mel ni nag bu du yegg misra jotee kon delluwaat Palestine moo leen di dese foofa nag ñu yegg ci ñu teeru leen ca bunti dëkk ba bañ leen teeroo jox leen seen ab gëdd ñu war a dugg ci mu mel nag yàlla ngi nettali yonent yàlla yuusufa ak baayam ak xàmme ba muy xàmme mbokkam ya ak yére ba muy yónnee baayam di ko jot ak gis ba baay bi di gis ak waajtaay ba ñuy waaj yàlla ngi koy wax ci saaru yuusufa ba tey ci laayaab juróom-ñett fukk ak ñett ba ci laayaab juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett borom baa ngi koy wax naan
sadaqa allahu al-aliyyu al-azim. kon bàyyi yuusufa yaquba yëg na li xew, jot na mbubbam ibrahima, waaj na ànd ak tantay yuusufa. mbokk yuusufa ya jotoon a ñëw ñu nga jóg ànd ak moom di dem. misra yépp a ngi koy teeru. buur ba yëg na ne am na gan. bàyyi yuusufa ba fa def lu baax. yuusufa ma yàlla yebal ba nga xam ne moo leen sakkanal lañu am ba mun caa dund ak ëllëg. bàyyi yuusufa ngay ñëw. yonent ba yaquba ma ngay ñëw. nattu yuusufa yaa ngay jeex. ñu di ko teerul. bi ñu yegsee nag ba dugg ca pale ba, ñu daldi nuyu yuusufa nuyu buur, te mooy war koo sujoodal, maanaam sëggab nuyoo. war koo sujoodal sujoodab nuyoo, duul sujoodab jaamu. bi ñu ñëwee nag baay ji ak tànt ji di ñaar, naka noonu mbokkam yi di fukk ak benn, ñoom ñépp ñu war a taxawandoor yuusufa nga toog ca gàngunaay ba ca kaw. ñu war koo sëggal sëggab nuyoo mu nekk ca kaw. mu daldi ne baay ji, la ma gisoon a ngi gént gaa ngi dox na bëccëg. la doxoon guddi di gént dox na tey di bëccëg. la ma yàlla wonoon nga ne ma nëbb ko bis dana ñëw, bis bala yàlla xamaloon ba nga wax ma ko lañ doon nëbb feeñ na. mbóot maa ngi nii feeñ na leer na. yàlla nag di nettali loola, waaye itam di nettali waale nettali gi yonent bi di nettali sallallahu alayhi wa sallam ne ko mi ngoog la yahud yi doon laaj bugg koo xam mi ngoog, la làqu woon mi ngi noonu. loolu moo bokk ci anbaayil xayb bi, ñoo la ko xamal ñun yàlla, kon ñoo la yónni. ñi ëpp ci nit ñi nag réer moo leen teree topp dëgg. looloo tax mu ne nag moom yàlla lam nëbb ca asamaan, lam nëbb ca suuf, lam nëbb ci fu nekk moo ëpp lu ñuy gis. li ñu gis lu tuuti la. looloo tax itam yàlla ngay dëgëral yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jeexalee foofa ca xissa ba, di wax naan ni ñu weddee lii nga leen won tey noonu la ñuy weddee àllaaxira. ndaxam saasa taxawaayu bis pénc ci jege na jege boo xam ne bu ñëwee itam buñ demee ba yegg ca dafay mel ni ci ñoom lu mel nii rek lang leen doon nettali mu sori leen te fekk ñi ngi dox jëm ca. kon yàlla joxe waale na ca misaalab bis pénc. nettali ba muy nettali nag yuusufa bay nettali waale yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil bi mu leen indil xissa bi indi ko muy lu yaatu. yàlla nga koy wax ba tey ci saaru yuusuf ca la dalee ca laayaab juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ba ci téeméer ak juróom-ñaar. borom bànke
sadaqa allahu al-aliyyu al-azim. kon net lib yuusufa ngi noonu alquran nettali ko yaatal ci lool la tax nag alquran taxaw ci yuusufa yaatal ko mooy laaj ba mooy sababu nuzulu saar wi mooy ne dañoo taxawoon di laajab dingat yàlla xam ne place bi kon place ab leeral la arab yi nag danañuy wax ne ida kaana al mahallu bayaanin jaaza fiihi al iqnaa ñu ne palaasu leeral yaatal ba mu leer jaadu na kon alquran a ngi doon wone ne yuusufa kenn la ci yonent yàlla yu sell yi te ku nekk ci ñoom jaar-jaaram leer na ca yàlla te itam ay bind yu wér la waaye nag gannaaw tànn ngeen Yaaqub mi nga xam ne moo sos Israyil te nga xam ne ci la Yahuda jóge ngeen di laaj xissa ba kon ñu ngi leen di ko firil gannaaw laaj ngeen Yuusufa xissa bi fii la tàmbalee ba fii lañ jógee ci baatiyatu Shaam ba yegsi ci Misra loola tax mu yaatal ko kon loolu wone ne alquran yàgg nañoo won yahud yi ne ci yàlla la jógee ci ay firnde yu wër yoo xam ne ñi ngi def ba bisab tey bii yonent yàlla Yuusufa itam nekk bind bu yaatu bu war a des ñu war cee yàgg li tax nag mu war a yaatu mooy ne dafay wax ak ka ca kaso nekk ci jafe-jafe wax nañ bagaas ba Yuusufa bàyyi ci kaso waaye dafay wax ak nit yi économie di ko wax ne bu tey neexee del prévoir ëllëg kon waxtu wu nekk del def épargne kon mi ngi jàngale ne épargne lu am solo la kon mi ngi jàngal nit yi économie waaye itam di jàngal nit yi nguur ne ko yow miy dogal del amee ci sa wet ku xam wàllu économie wàllu koom-koom ndax koom-koom beneen xam-xam la boo xam ne kii dogal di doxal dootu ko tal ndax xolam lay demee politique am kële nag la muy demee mooy la mën a nekk ak la war a nekk looloo tax itam ma ngay jàngal ñooñ politique ne soxla nañu ku rafetal économie te économie mooy prévoir gouverner mooy prévoir kon ma ngay jàngale gestion kon ñooñu seen wéttal la waaye itam ñi jaar ci ay tolof ñi jaar ci ay natt dem ba bugg a découragé wax naan lii bugg ko réyal yóbbu ko faneen fa mu ne leen yónnent yàlla Yuusufa dana nekk di seen wéttal su ngeen ko booleeg muñ nag ak rafetal bu boobaa muñ dana ca topp waaye bu ngeen ca ñaawee da ngeen ca ñaaw ñaari yoon kon yàlla ngi wone itam ci buntu yónnent yàlla Yuusufa ne kum fonk moom lay nattu kum nattu nag yenu attan gam koy attan di ko yenu di jagatee jafe-jafe yooyu métit yooya mooy wone ne fam nar a jëm fu kawe la kon yonent yàlla Yuusufa bind bu yaatu buñ mënoon a taxaw jàngat ko ay poème itam bu ci nekk mënoon nañ caa yàgg waaye nag gannaaw dañoo bëgg a waaxu ci yonent yëpp mu mel ni kon dañ ci doon barkeelu war a yegsi nag ci yonent yàlla Shuayb yonent yàlla Shuayb nag moom la ñuy tuddee xatibul anbiya mooy ci yàlla jox éloquence ci biir yonent yi loolu tax yonent yàlla Shuayb dañ ko fekk ci Madian gis na mi waxee commerçant ya gis na mi waxee ñi nga xam ne koom-koom lañu jiital ba gisuñ seen borom kon day njëlsiwaat àndaat ak yéen ëllëg ci yonent yàlla Shuayb gannaaw bu ñu pare tey ci yonent yàlla Yuusufa di leen jox dox daje ëllëg insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. قال تعالى في كتابه الكريم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذكر وهب للرفعا وصل يا ملك